ma ni jamonoy tey jii ku ci gànnaay yoowul ñeent laax lakk na la waratoo dund muy fulla xam-xam fit doylu boo amul fulla dañ lay foye boo amul xam-xam dañ lay nax boo amul fit dañ lay xëbal boo doyluwul ñu jënd la. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa MD le Patriote ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm ñëwaat ak yéen seen waxtaan dégg kàddu yu am solo yooyu Mame Malick Sy wax fa tabarakallahu di kàddu yu am solo muy Mame Malick Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy borom daara ji mu doon ci magu dëkk bi ndax moo tax ñu ibbee kàddoom yooyu kàddu yi dafa doon kàddu yoo xam ni kàddu yu am solo la kàddu yoo xam ni boo ko dégloo rek di nga ci bàyyi xel bu baax waaye nag kàddu yoo xam ni ñeent yi mu lim yëpp ak a bari ci dëkk bi moo tax ñu indi waxtaan wi tey ki tax ñu ñëw ci waxtaan wi dëgg mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi kooku la ñuy ñëw waaye ñun de Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dañ ko tuddee Fatoumata Ndiaye Macido kooku warkat la vrai Macido la parce que dafa war waa ñi mu àndal war waa Fouta parce que war waa Fouta weesuwul nga kaas ni Fouta nangam ak nangam ba nit ñëpp appuyé la mouvement bi nga bokkoon ñoom ñu gore jël la teg la ci kaw ndekete yaa ngi lijjanti mbuuxum ci suuf ndekete li nga doon wax au début gëmoo ko yaa ngi lijjanti loo am ci suuf mais nag loolu yàgg na ci nit parce que naafeq yi noonu la ñu waree woon Seydina Mohamed bu ñu daan tiim Seydina Mohamed da nga yaakaar ni ñi ñoo gën a gëm l'islam te fekk di yoo ay naafeq lañ naafeq yooyu nag am nañ ay njaboot ba léegi mën nañu wax ni zaaru Fatoumata Ndiaye fi lañ bokk parce que bokk na ci mandargay naafeq boo leen waxtaanee ba pare mu woor la te kii loolu la def am na ay vidéo yu mu fi xawoon lu mu fi jotoon a wax tuuti xam naa dañuy déglu voix mi rek ñu xool Fatoumata Ndiaye li mu waxoon ak tey fi mu mujj. comme te nee na Fouta kii di foncier mu ñu nangul ko it ndax man dama ne ko boo naan kii di foncier dangaa jum permis d'occuper lañ lay joxoon te sa occupation baaxu ñu nangu suñu permis nit mbokkam boobu ñuy wax sa mbokk mooy ki la yëg sa mbokk mooy ki la safoo sa mbokk mooy ki la faale sa mbokk mooy ki lay nemmeeku sa mbokk mooy ki nga xamante ne gis na nga nekk ci ay jafe-jafe mu dimbali say jafe-jafe gisuñu ko mu toogaat deuxième mandat à notre grande surprise mu def ñu bingeel mooro moo tax ñu ne jul da ko caggal jul de morto ma faram fàcce lañ ko ci kottu baam mu ne doomu lettkat du lettu ba su julli après julli lay lettu kon defe naa kon Sénégalais yëpp ay doomu lettkat lañ war a doon ndax dama foog ne président Sénégal ñëpp lay war a doon boo comppalee fi war naa compal fee waaye bu demee lu toll ni Fuuta mu def ñu doomu lettakat yabee mën sa weesu foofu te nag nangatuñoo nekk doomu lettakat ndax ràpp nañ suñu bopp bëri na karaas am nañu téeñ gisuñu ku ñu firi ba ñu wax waxtumaal ñu nit te doo ci nangooti ndax. waaw ñu déggu kàddoom yooyu mu waxoon moo xam ne kàddu yu toog kàddu yu dëju yu neex a dégg la parce que li mu wax nii li mu njëkk a wax loolu mooy dëgg Sénégal ñëpp war a yam parce que Fouta bu ñu ko waxee jàppale nañ Macky Sall moo war a fay naar bi xoromam ndax déggoon nañ fi ku fi waxoon daan ni autoroute Ila Touba bi dañ ko war a laal yóbbu def ko autoroute Ila Fouta n'est-ce pas ba nit ñi doon ko dal ci kawam kon loolu day wane ni waa Fouta sonnal nañ Macky Sall ndekete yow Fatoumata Ndiaye yow bi ngay wax lii yaa ngi koy wax nit ñi du ko dégg mais li ngay wax ndekete yow gëmoo ko parce que àggul sa xol ndax li nga doon wax ni bu doon dëgg la rek même buñ la jëndoon àdduna ak li ci biir doo accepter parce que yow li ñu la jëndee sax bu dee loolu la dafa yomb ñaari oto ak kër ak xaalis am na ñoo xam ne ñi ngi xeex benn mbir chaque jour ñu ngi leen di proposer ay loo xam ne si buñ ci jotoon mën nañ cay tekk ba seen i njaboot tekki mais ñooñu dañoo jël yëpp dàqu ko nii parce que lan dañoo am gëm-gëm am ñoo xam ne tey boo leen tegaloon lu àdduna ak lu ci biir ñoom li ñu bëgg mooy situation askan bi na stable dañuy xeex ndax askan bi am ndam bu ñu benn borom kër gu xëy këram gàddu benn 1000 francs ay njabootam lekk ñu da koy bàyyi ci kër gi uti lu mu dundee parce que la situation njabootam stable moo ko gënal moom boppam am ñoo xam ne buñ loolu la ñuy xeex mais kantaa ñi mel ni yow dañuy clignoter droite jàdd gauche ndax gis nañ fi sa discours bu am solo bi mais gis nañ après ci biir tamit di nga xawee changé waat discours ñu dégluwaat ko ba tey ndax
audio yi ñu ngi ko jëlee ci seenu Xalaat TV di ko kii à passage di ko sant di ko gërëm ci liggéey bu rafet bi muy def ndax daanaka mu ngi yee askan bi ci lu bëree bëri. ba mu demee def nay changement yu bari ndax la mu defi da nga koy wax waaw ñu gis ne phosphate ndendoore bi ba mu ñëwee dafa def arrêt immédiat ne doomi ndendoore yi buñ koy ubbi doomi ndendoore yi waa Fuuta ñu ci war a njëkk a commencé liggéey ñu ne déetawaay ñu gis ne yoonu daanamaay bi mu ngi koy defar ran bi defar na ko ba macha allah oto bu ñëwee du ñu sonn ñu gis tamit pose premier pierre Ourossogui bi hôpital bi waaw ñuy fàttali tamit nit ñi bu ñu jàppe ne ñun ay noonu président dafa fekk ni dafa am lu waroon Fuuta ñu gisuñu ko ñu wax sunu borom nag dimbali ba li ñu jot a wax président mu ngi koy def kon boog loolu dañ ci sant yàlla sant ko. waaw dégg nañu kàddu yi mu waxaat discours bi mu waxaat waaw bu nekkee discours bi mu waxaat bu nekkee woon dëgg la nii la waroon def li mooy discours bu jaar yoon parce que tamit c'est normal boo kaasee dara bañ defal ko c'est normal nga taxaw ni lii baax na ndax loolu dañ koy jàpp ni dëgg loolu ci dëggu la bokk mais ndekete li muy wax ni dara du ci dëgg parce que li muy wax dara amu ci. ndax bi mu ko waxee dafa am seen beneen naataango bu jóg weddi loolu indi ay wax daanaka si loolu lañ ko planté yóbbu ko dikk muy Baye Niass ñu commencé enquête def ay enquête ci moom ak yooyu noonu parce que Fatoumata Ndiaye ñoom fi ñu ko tegoon ak fi mu ñëwee bokkul d'accord nañ fii kenn nekku fi noonu président mais bu ñu dal président ndax lu mu ñuy jox ndax yaakaar ci moom dërëm ndax yaakaar ci moom dara nañ koy dal ndax mu liggéey ndax dafa war a liggéey président waruñoo jox xaalis ñun soxlawuñu xaalis ba mu ñuy jox naka def ci réew mi naka def ci dëkk bi gañe ci loolu mooy li war mais ndekete Fatoumata Ndiaye li muy discours bi mu wax ni dara amu ci ñu déglu Baye Niass ñu ñëwaat. Fatoumata Ndiaye li mu wax noonu du dëgg tali daanamaay lay wax tali boobu noonu même pas 20 kilomètres li muy wax li ñu commencé xoos Matam ba Ciloñ man Matam ba Ngijuloon daanamaay boobu yëpp defaruñ ko hôpital Ourossogui benn brique lañ fa tegagum phosphate bi muy tudd naan waaw Macky Sall indi na arrêt phosphate boobu noonu li taxoon ñu def ko satisfaire wuñu gars yi parce que phosphate boobu noonu muy wax ñi fa amoon seen tool ak seen kër yi ñu jëlee leen fa exploiter ressource minière bi fa nekkoon ñooñu noonu 1,75 million lañ leen jox ci imagine ku am këram nga nangu ko ndax ressource minière bi fa nekk ba pare nga koy jox 1 million lu mu mën a jëriñ ñooñu Fatoumata Ndiaye li mu wax Fouta Tampi yónni wuñ ko ñun nag dañ ko jiitaloon waaye moomul mouvement Fouta Tampi créé wul mouvement Fouta Tampi ñun ak moom ñoo ko créé woon ñu ne ko comme que jigéen nga ñu jiital ko mais war na Fouta war nañu ñun suñu bopp parce que li mu wax ñun waxloo wuñ ko. ñoo ko déggandoo kon muy Baye Niass muy li wax lu am solo ndax dégg nañ Fatoumata Ndiaye li mu fi wax ak Baye Niass li mu fi wax parce que yenuwul maanaa ndax mi ngi rafetal kàddu yi ndax moom jënd nañ ko jaay na ngorom ba pare parce que Macky Sall dafa ni la mel dafa mën jëndaate jënd nañu bari ñu doon lappi nga xam ne gëmuñu dara ba léegi ci nguuri Macky Sall xam nañ si ñu bari ñi nga xam ne dañuy wane kanam gi ndekete kanam gëlal lañ yor xam nañ ci yu bari ñoo xam ne dañuy kaasal askan wi ndekete ñoom pour lu ñu am moo tax ñu koy sonnee Fatoumata Ndiaye mi dafa bokk si ñoom te Fatoumata Ndiaye mi dañoo war a taxaw mu wax si moom taxaw sedd ñu xool ko parce que li mu def nii trahir sa peuple la wax ak ay nit ba ñëpp tënk nga ñëw jaar ci suuf ndolu naan deret sax moo ko tane mais nag kon ni ma ko waxee woon rek ci koy naafeex yàgg na si mais nañ fexe ba ñi nga xam ne ñooy woote ñooy jaay ñi dañoo bëgg réew mi na nekk dëgg ci ñoom am ñoo xam ne moom dañoo bëgg réew mi te li ñuy xeexuñu ko ngir seen bopp dañ koy xeex ngir réew mi dañ koy xeex ngir population bi waaye xeexu nga ngir am wala dara bu doon loolu la ñoom pare nañ ci bi yàgg parce que dañ nañ lu nekk proposé nañ lu nekk indi nañ lu nekk mais teewul dañuy continuer xeex bi ñuy xeex ñooñu ñoo bëgg président ñooñu ñoo bëgg réew mi duñu ay noonu président mais dinañ ko wax ni kat fii nga war a def ak fii ñooñu ñoo bëgg réew mi ndax lu jëmale réew mi kanam lañ bëgg di leen ñaanal jàmm di wax ni waxtaan bi tey loolu la woon MD le patriote di leen béggee